man la ñànku de salaamaaleykum yéen groupe bi maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant émission ba ñëw na nag bay séeréer kenn siise ñànku de ñëw na leen xaqataay soo ñëw naan leen ànd ak moom. wa rahmatulahi taala wa barakatuh yéen ñi safoo seen émission bi di xaqataay soo ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax kenn ku nekk si turam ak si santam maa ngi leen balaax yi ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax di ko defee ni ñu ko daan defee rek su ko defee ñëpp ngeen di teewloo émission bi di xaqataay soo ñu fas yéene see dalal nag gan gu mag gan gu wis gan gu xam ne daal ku gis daal da nga reetaan ba sa bëñ di ñàkk loolu daal gis nga ko noonu kon nag ñu fas yéene dalal loolu nag surprise laa koy def kon nag ñu ko defee dañuy may vidéo rek ñu dalal ko. man bëgguma góor guy kof kof góor dafay gaaw mbaamu lukus man bëgguma góor guy kof kof góor dafay gaaw mbaamu lukus ndaw su ne góor ga muy dajee kon kooku ñuy dalal kan la ñu ne ñànku deux lay doon waaw ñànku deux waaw ñu gën koo xam ci Sadio Lo waaye ñànku deux alias ñànku deux daal lañ koy woo kon ñànku deux ñu ngi lay dalal ñànku. ay yow booy wootee mu waxal ndànk waaw. doo ma jëlee sukkal ma fii di ma woo di bëli wax di léewul am mi di ngal-ngali lekk jox ma ko yow de. waa jeex na. waaw. ñànku da nga def. maa ngi fi. yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi sant suñu tubaab bu wér si yàlla te. jaajëf waaw yàlla na sant yàlla kooku rek moo jaar sant de maa ngi Sëriñ Tuuba waaw kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di am mbégte kontaan bu baax a baax. waaw bala ngaa pare mën naa laa laaj yow. waaw waxam. yow lan moo tax yow léegi nga jëlee ma suñu kër indi ma fi. dama bëgg ñu loolu rek laa bëgg nag nga wax ma ko. dama bëgg ñu waxtaan man ak yow. waaw. ñu jaar ay xel la n'est-ce pas. waaw ay xale lan. waaw. kon waaye yow yenn saa yi da ngay leew da ngay yow yenn saa yi da ngay leew di. man ak yow. waaw ay xel leen xam nga rek question yenn saa yi dañuy mbalagante yooyu noonu loolu dañ ko ciy dugal waaw man ak yow ay xarit lañ waaw léegi nag dañuy dox si actualité yi di xew si jamono ji fi doon nii ñu laaj la si leen rek ñu tey gis nañu Youssou Ndour dafa génne album. bul yeggale ku ma Youssou Ndour ku ma Malick Ndour waaye lii def ko nii. waa léegi ndax nit ñi dégg li may war a wax. waa léegi da ngay taxaw ma wax la. déet xam naa fi nga jëm. waaw Youssou Ndour day leew-leewlu rek kooku day leew-leewlu. waaw taxawal ba la wax da ngay leew-leewlu. may wax ci góor ñi naan góor ñi dañoo nay. dañoo nayu ñu. lan moo tax ma wax la ñun nayu ñu. ñun 100 francs dong buñ ko amee ñun moom am nañu xaalis te 100 francs boo ko mayee da ciy des. Youssou Ndour moo tax ba dem daf la lekk kooku moom jëriñ waxi ma xam jàllal feneen. pourtant Youssou Ndour nayu de Youssou Ndour moo dajee moom buntu TFM moo ko Youssou Ndour yee ba mu xool ma wax ko may ma juróom laa ko ñaan mu wax ma la mu wax kay julul wax. doo wax li mu wax rek. Youssou Ndour woo ma ñëw ma def ni damay jox juróom mu ni ma boo ma lombatee di ma ñaan juróom ma ñett sa ndey moo ma ko Youssou Ndour la léegi sax man léegi li ko doon wax ji ak li ko gàttal lépp nag maanaam da ngay bàyyi Youssou Ndour bi wala ma ñibbi suñu kër. waa léegi wala ma ñibbi léegi. waa léegi toogal léegi ñu tàggatoo ginnaaw première partie bi jeex na kon dañuy xaar ba beneen émission rek incha allah ñu. pourtant Faldo waaw mu maa saaga wala. non saaguma. lan mooy première partie. waa léegi émission bi jeex na. waaw léegi émission bi jeex na dañuy xaar ba beneen émission incha allah te defee ñu àgg ñu dem si ñoom. waaw Wally Seck waaw kon bu ko defee. Mariasin may sa bigé maar kooku may kan. alaaji diggan maar. doomi Thiam Seck. ak Diaga. muy Wally Seck rek. waaw doy na bu ko defee kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax bonne aujourd'hui au vin de la ba fan yi incha allah jëfandee waay jaajëf waay. jaajëf ay sama loxo bi damay dem.
waaw baax na kon jaajëf ñàkk kon noonu lañ koy defee saa su ne si Faramare Info TV kon bu ko defee rek da ngeen di continuer di abonné bu fekk ne vidéo bi neex na rek bu leen fàttee ba si kawas bi nag ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax beneen dig dégee képp nga xam ne tamit am nga njaay mooy bëgg a fesal lépp loo xam ne tamit jëm na si wàllu aar daal loo bëgg a fesal rek si boo dikkee si Faramare Info TV dana la ko yombalal bu baax a baax pour nga fesal ko kon nag jaay les gi tas jeex na waaw jeex na kay